USA Bazar Shop. Voici votre boutique qui fait la différence dans différents domaines, mesdames et messieurs. Une boutique pour votre bien-être. Il fallait y penser et c'est pour vous servir en ce sens que USA Bazar Shop s'est basé à Dakar au Sénégal pour vous servir et servir l'Afrique avec des produits à des prix imbattables et un service de qualité. USA Bazar Shop pour vos colis d'urgence. GP Sénégal USA pour vos produits d'hygiène, de beauté, de santé, pour la décoration, l'entretien de vos maisons. Venez vite visiter USA Bazar Shop. Numéro de téléphone dit 78 449 22 73 Mani ak USA Bazar, votre incontournable destination pour le shopping. Bro, naka la gën? Oui, sant. Tawfeex. Alhamdulillah. Yeah. Sinon naka Colombie? Waaw nice ah Colombie moom nice. Mais seen cool bi nga ma doon wax noonu par téléphone mbaa mu jël leen sonal. Non cool boobu sonaluñu parce que yow d'abord man ñi ma àndaloon foofu seen link bi am nañ doole. Mais du leen andil benn problème. Non duñu indil benn problème. Parce que xam nga ñun tamit suñuy affaire xam nga dañuy leen international dañuy dem fu nekk si dëkk bi. Gis naa loolu te seen link bi. neex a liggéey quoi. parce que dañ am fit. Yeah. Mafia bi ku la gën a féete ndaw moo la gën a dangereux. Parce que booy dañ leen tàggat ci lépp ay bande international lañ. loolu gis naa ko. lu nekk mën nañ ko def te coodi jib. D'ailleurs bëggoon naa fa teg suma tànk mais comme moo ko Colombie méttiwul ma ne naa leen bàyyi ñu doxal. waaw. Mais comme mënul andi cool nice sinon. waaw nice. non noonu ko waxoon rek noonu laa ko doxalee. Ok. waaw d'ailleurs comment que 50-50 lañ waxante woon. dégguma. 50-50 lañ waxoon. 50-50 lañ waxoon. donc nga naan may 50-50. Hey. Yow da nga dogalal la dal. bro 50-50. Résumé. bro. Hey. 50-50 lañ waxante woon. Hey. yow dafoo te doo bandi. Colombie xam nga li fa xew. link bi nga ma booleel job naa ak ñoom. te trace amu si. sa lekk moo nekk nii. yow xam nga Colombie li fa nekk yëpp. gis nga mafia bi ma la booleel ak li nekk biir Sénégal njaay gi. mafia boobu lijjantiw ma leen man sama mafia laa lijjanti. nga bëgg a jël yow 150 ma jël 150 ak mafia bi yëpp. ñaata lay jël. waaw sëñ bi da nga def. Oui, ça va, super. Ba yaa ngi am jàmm. Ça va bien, alhamdulilah. Alhamdulilah. Bien. Fii nga dëkk. waaw. man de Padam laa doon laaj Padam. Padam. waaw. Père heure bii nii. ah. ma ni ak heure bii. waaw Padam quartier la wala lu mu doon noonu. mais heure bii surtout. ah foofu. waaw. yow loo fi wër. sama doom lay seet Mansour Malick wal Bayaani. sa doom ngay wër heure bii nii. waaw Padam. waaw. waaw kon baa ma tegtal la rek. mais lu fa xew ba jàmm xew. non xanaa mais prudence rek. prudence rek ak prudence. parce que heure bii quoi présidence moo ko moom lan mooy présidence. non mu ak moytu rek ak suur rek. père waaw. waaw parce que heure bi moom heure de crime la quoi. heure bi heure de crime. waaw léegi yow sëñ bi loolu présidence ay heure de crime loolu maanaam ci gàttal loolu lu mu doon. man sama doom la moom laay seet def na fi ñu toll bi mu génnee ak léegi def na juróom-ñaari fan mënuñu ko teg bët laajte naa fu ne dem naa laajte samay mbokk yi nekk nootoo guy jamaa gisuma ko laajte naa ségal gisuma ko fa laajte naa mbooro gisuma ko fa laajte naa sañtom ndong gisuma ko fa laajte naa kër mbir ndaw gisuma ko jël ak olof jël ak pël laajte naa njar ban daam gisuma ko laajte naa bayax gisuma ko man nag damaa sonn danga may wax fi mu dégg naa daal boo demee fu ñuy wax yoof bu ma fontoo nga naa masala yow xam nga mafia bi ma yor yëpp. allo yi chef waaw maa ngi ñëw si yow. hey gis nga kii may wooni moo ma gën a bandi moo la gën a bandi moo la gën a feebar aller retour nekkal nit. boy yow ak kii lay wax sa gang fuck you. ah bon. fuck.
ok dégage. ay ciao sa lekk moo nekk noonu da ngay dem ba côté océan nga laajte Padam waaw père déglu ma mais loolu problème mais heure bi quoi xam nga dëkk bi wóorul comment nga mais ak heure bi quoi léegi même mën naa la tegtal foofu nga dem loolu problème yàlla baax na léegi xoolal gis nga fii léegi foofu moo dem ma faa yóbbu père non man génn naa ba pare quoi du ma duggaat waaw man instant damay tracé quoi léegi yow dama waaw gisoo fa ku ñu wax Mansour Malick wala Bayani non père man fii ay mission moom fi andi instant damay seer quoi waaw léegi mën nga gis nga oto bii nii bartal bii nii waaw boo jàddee rek am na benn bâtisse foofu noonu foofu la benn bâtiment foofu la dafa wóorul wala lu mu demee noonu foofu waaw père heure bi rek waaw heure bi rek te dëkk bi wóorul waaw jërëjëf ok amal jàmm père waaw man sama deret jaral na ma loolu baax na jërëjëf Eka, takum bela, takut, kita takut. Siapa aku? Kembali kembali. Eka, kelima kamala, kelake. Frigo, ika adina, ceka adina, boleh saga, jediga, immo, salangu, oh kami, ken, uka gen. Uka kenyi. Salam. Leke salam. Saho. Ça va? Ça va bien. Nengade. Yoi. Yaay si jàmm. Baa ngi si jàmm bu baax. Nam naal de. Sant Yàlla kay bu wér. Sama xarit baa ngi. Yaa mën kay. Jàmm rek kay. Ah, imdilaay. Imdilaay kay. Fii na. Sant bu baax. Yéen si jàmm ba. Jàmm kay bu wér kay. Sama xale yi da laa la indiloon ñi ma la doon wax ñoo nekk nii. Ah, ke. Na nga def? maa ngi fi. Yaa ngi si jàmm? maa ngi si jàmm bu baax. Hey, ça va? waaw sant bu baax. Yaa ngi si jàmm bu baax? waaw maa ngi cool. Ah, kay. Imdilaay. Daleen ak jàmm. Bismillah. Togal ci suuf. Togal. Saxo na mu naal de. Maa ngi fi bu baax kay. Yaay si jàmm baax. Sant Yàlla bu wéri kay. Tey damaa fi ñëwoon comme li nga ma defaloon ndax li nga ma defaloon moom. Gis naa ci sama bopp bu baax ndax instant bii. maa ngi ak loola. Comme ñaar ñi ñun ñooy liggéey. te bu ñu amee problème dama am problème. ma ne xaaral ma indi la si ñoom rek. dëgg la kay. Iko akirga. Kuruma kirima ako menaka. Kuruma kirima ako kuruma ikani meka. Hekati. Khorka bini mika. Kati tumwaka. Fabe. Ya kokoma iku. Kuluma kame. Dalena aja mububa. Aukai. Kinumu dudu. Sigi Zen buba kay. Zen buba kay. Dalena ak jam buba. Degen. Gundala zel buba. Waaw. Man xam naa la mais ñoom ñoo la xamul. Dëgg la. Xam naa li ma liggéeyaloon. Ay bu ma demee bay dox nii
lu ma bëgg teg ci loxo yow yaa tax. dëgg la kay. te ñoom ñooy liggéey. dëgg la te ñoom fu ñu amee problème dama fa am problème. moo tax nag ma jàppale ci loxo indi leen ci yow pour nga defal leen comme li nga ma defaloon. ak jàmm bu baax kay dal leen ak jàmm. seen ka raaki may doy kalamu seen fura ka raaki kay hukuma kake sikaka kum ka kika Amerika kika tetam ejaka jabu kwa la visa lo fi hey tugal nina ngai duk siga nga dugal saloko loda dara dena saloko kami kari dia mami jore ka dina mu kirwa ka ke ka fu digaja li digaja ngake ba ko sage mai la kebal ba pare kebal sabadi keskara ka mumu kuma ka ke kama ke ka kara fa ba ya mai sawo diga kebal sage mai kebal gaba sawo dini sawo kikala kam dini sawo kara ma mu kara mu ikara ma kara mu ikara kama kakara mu kikara ki mu kisakari mu devani gizodara devani ni ejigen kebal buwa kebal surule viye nyap hey bugal ngasu yuru bubagi sigal hey bukan dah suruh. Boleh makin jamu. Hey, bukan suruh. Sial, ke baru maju. Jamin. Hey, tugalan salo. Gayingal bubang ga tugal salo. Guru kaki. Benar. Iya. Tak apa minat nak buat. Jangan lari. Ima tek. Kari kama, kukela kamu. Jadi ke, uku. Kiku, lupa kamu. Bisa kata nama. Ekala mutu rumah, eka kamu, ikiti kamu, bukan kau mana kamu suka? Jangan lari ni, gak tukar kopi. Fi. Hey, cuman biasa ganggal gawa amu, gak tukar sini. Gadi mungkin alkohol mungkin lumu. Hey, Duguna. Tugas sini, tugas ralat. Cakap mulu mukala kamu, elaka cakap kolumula kala kamu. Bilang, tugal. Mana lawa? Ñaar fukki junni la wax. Ikin gak kodi kafi. Ani. Bila ko makan. Kamu. Ndoa fraf. Tekam. Tecamu. Gaudi wan bi bugul gudigi. Gudigi buguga. Bugal gudigi. Tekanu muka kala kamu. Bukala kamu. Tekamu. Hey! Nedala. Ñaar fukki. Apura. Wah. Tigal ni apu teni. Iya. Bukan ni apu. Na fuki juni ni aku jauh. Na fuki juni. Wah. Bajuko. Ñaar fukki junni la. Aja bolu ye bukan ni. Dilal. Dinggal. Oh.
Bebe da kai ta kitandi. Bukai tuna gis. Ulo jumali ge. Da mu kai ready. Rijal. Ken du wajab. Dega nga. Ha? Kizingana ki. Mungi deke bole ki mungi boile worsogam. Bu bu police jabe. Kidino ko jab. Dedet. Lina. Bodu lina. Ndeta ko li. Joy dem si adina ngata ko. Kena du wajab. Ni ven zandi dinga ko itak. Denga sama ndig. Hey, zandi gawaye. Wa. Allez, dis-lui de dem korgi. Allez. Chukle. Allez, wajen. Khacha kir waka. Bal ma tay maka bal. Kuma kir na amin. Kuri.